jàmm mbokki internetu Les Infos TV am nañu mbégte dellusiwaat ànd ak yéen comme niñ koy defee ci seen chaîne bi bu fekkee gan nga aboneel nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot dañuy dikk ak yéen ci lenn ci li nga xamante daat nay gën a fës ci bés bi dañ koy dooree ak examen en commission de la proposition de loi portant modification de la constitution bi nga xamante nag ni ki tey ji daal lañ ko doon amal kii di Ayib Daffé nekk président bu parlement bu Pastef moom mi leen nag ni ki tey jile gannaaw ba mu sukkandikoo ci article 101 bi nga xamante ni daal dina jox responsabilité président yi à ce que ñu mën a amal ay proposition moom nag proposition bu mu joxe mooy nag ñu day sàkku ñu daal di définir li nga xamante ni moo di haute trahison ndax kenn ku nekk déggoon na fi ci wàllu haute trahison moom daal jàpp na ne dañ ko war a définir bu ñu sukkandikoo ci alinéa 1 ak li nga xamante ni moo di alinéa 2 ba tey ay amendement yoo xamante ni itam daal di nañ koy nemmeeku ci commission ba ndax tam ñii di Pastef daat nañu adopté foofa ca commission ba dissolution de l'Assemblée nationale boo xamante ni kii di Adama Diallo nekk député non inscrit moom nag moo ko daal di amal di amendement boo xamante moom daal da koy dugal waaye itam ñii di waa Pastef daal di nañ ko cay soutenir ànd ca ak moom la mu daal di bëgg mooy ñu daal di amal ab dissolution boo xamante buñ koy amal benn yoon rek lay doon ci mandat wu président de la République ku nekk xam ne président de la République jamono ji am na prérogative daal di dissoudre à l'Assemblée nationale ñaari yoon ci mandam waaye nag moom la muy sàkku mooy ñu daal di jox président de la République moo am prérogative boo xamante ni benn yoon rek lay daal di dissoudre li nga xamante ni moo di Assemblée nationale ci ab mandam ba tey ab beneen motion de censure boo xamante ni itam motion de censure boo xamante ni bokk na ci li nga xamante ni ay amendement la yu ñu daal di dugal daal di limiter li nga xamante ni moo di ñaari at yoo xamante ni daal dañ koy daal di mu ne 2 fois ci par an mu nekk ab limitation boo xamante xam nga kenn ku nekk xam na ne motion de censure groupe parlementaire bi am na sañ-sañu di dóor ay motion Assemblée nationale am na sañ-sañu di def ay motion de censure yu bari waaye itam moom mii di Adama Diallo daal la mu bëgg mooy ñu daal di limiter li nga xam moo di motion de censure yi maanaam daaneel gouvernement gi ci daal di aju ngir ñàkk ca ànd moom nag la mu jàpp mooy at mu nekk daal Assemblée nationale nañ ko yemale mu am ñaari yoon yu mu am sañ-sañu def motion de censure waaye buñ ko amalee itam dañuy daal di amal ab loi boo xamante ni itam day nekk obligation boo xam dañuy daal di nommer waat ab premier ministre ca na mu daal di gën a gaawee ginnaaw loolu itam lii di cour constitutionnel bi nga xamante ni itam 7 juges au lieu de 9 réparation bi nga xamante ni itam daat nañu koy daal di amal mu nekk cour constitution bi nga xamante ni bu ñu xoolee yenn ci révision yi nga xamante ni ay réformes yi nga xam daal nañ koy amal ci conseil constitutionnel nga xam dañ ko daal di bëgg a soppi def ko cour constitutionnel nga xamante ni 9 daal la ñu daal di programme 9 juges waaye cette fois-ci nag ñi di amendement yi la ñu daal di sàkku mooy ñu daal di koy def 7 juges maanaam juróom-ñaari juges yoo xamante ni daal ñoo fay nekk ñu daal di koy répartir par répartition ba di demee ci ñetti yoo xamante ni président de la République moo leen di nommé ñeneen ñetti président de l'Assemblée nationale benn bi itam mu nekk ab avocat élu par ses pairs ba tey le président de la Cour est nommé par le président de la République mais le vice-président par le membre désigné par le président de l'Assemblée nationale kon mu mel ni daal noonu lañ ko daal di bëggee ginnaaw bu ñu fi jëlee conseil constitutionnel ba daal di fay samp cour constitutionnelle au lieu que muy nekk 9 juges 7 juges rek la ñu daal di proposé ci amendement ba nga xam daal nañ koy amal 7 juges yi nag nañ ko daal di partagé mooy 3 yenn yi kii di président de la République moo koy nominé yeneen 3 yi président bu Assemblée nationale waaye itam day am benn avocat bi leen di 7e boo xamante ni dañ koy élu par ses pairs waaye itam li nga xam moo di président bi nga xam mooy jiite cour bi moom mi ka koy daal di nommé mooy président de la République mais vice-président bi nag le membre bi nga xamante ni président Assemblée nationale daal na koy désigné lay daal di doon kon mu mel ni Pastef ba tey daal nay rejeté bépp amendement boo xamante ni gouvernement bi daal di woon na koy amal mën nañ ne bépp amendement wala sax li ëpp ci amendement yi nga xamante ni gouvernement bi daal di woon nañ koy amal Pastef moom dañ ko daal di rejeté waaye itam ay amendement yoo xamante ni itam daal nañ ko fay nemmeeku yu controverse yoo xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye moo ñu ko daal di xamal moom daal nee na moom Cheikh Bara Ndiaye nee na président moom nee na Diomaye aurait déposé un amendement pour ne plus être obligé de déclarer son patrimoine à la fin du mandat moom la mu daal di xam ne daal mooy Diomaye de déposer ab amendement boo xamante ni daal daf ko daal di permettre à ce que kenn du la obligé booy jeexal sa mandat yu président bi ngay def sa ay déclaration de patrimoine ku nekk xam na ne président Diomaye bi muy toog def na bi déclaration de patrimoine waaye nag moom Cheikh Bara Ndiaye daal nee na Diomaye mi la mu bëgg mooy buy jeexal daal du amal li nga xamante ni moo déclaration de patrimoine beneen amendement ba itam mooy ñu autoriser président de la République à ce que mu mën a diriger ab parti wala ab coalition maanaam parti politique wala ab coalition mu mën ko daal di
diriger moom Cheikh Bara nag nee na lii wuute lool ak li nga xamante ni moo nekkoon ay promesse yi nga xamante ni moom lañ amaloon ci campagne bile moom jàpp na ne amendement yi nga xamante ni président Diomaye daal mu ngi koy wax wuute na lool ak li nga xamante ni daal moom la ñu digoon askan bi ba ñuy daal di campagne réaction bi nga xamante ne ñi di opposition bi daal dinañ ko ci amee jombul ne sax fa lañ koy daal di tëjee ndax kii di Abdoul Mbaw moom jamono ji mu ngay avertiser ñi nga xamante ni moo di Assemblée nationale moom daal la mu daal di jàpp mooy on ne joue pas avec les institutions moom daal loolu leen daal di xamal moom ne mu ngi leen di avertir contre un glissement vers un régime dictatorial et fasciste moom daal loolu la daal di xamle moom mii di Abdou Mbow nekk député foofa ci Assemblée nationale mu mel ni tey daal Assemblée nationale bari woon na ay mbir yoo xamante ni daal na fay am ñeel li nga xamante ni moo di examen en commission de la proposition de loi portant modification de la constitution tey jile loolu lañ fa doon amal mu mel ni daal nañ koy jàllale ci anam boo xamante nag niki le 29 juin bi ñu daal di dëkkmal daal ci la ñuy amal révision constitutionnelle bi nga xamante ni ñu ngi koy daal di wëyal fan yëpp di ci wax ci penc mi ñu leen sant baax di leen gërëm daañu ci ñëwaat gën koo yaatal ci nu mu gën a yaatoo ci yeneen xibaar ci la ngeen